Yeah. Mulsagan minanya, mulsagan minanya. Ini selalu kholi naje. Ini wow wow wow. Ndaw la bu dem dewe na ndaw fu ñu jëm ndax ku ne ci ñun am na lum doonoon ci yow. Yàlla buy jël du tàggu day jékki rek jël. Nañ leen ko ñaanal mu am jàmm fu mën a dem. Doonoon na doom doonoon ko sori ci ñoom, jote woon ak yaay ji waaye doom je sax ci xol bi. Fii ñëpp a jooy fii ñëpp la seen xol yi tooy. Li ko metti woon teg na ko ci loxo xarit bi. Xoolal sa rendi loo rendi sa loxo lay naaje. Soo nekkee di jant sa famille bul sàggan muy naaje. Ki ku ko waxoon ni li la fi jële sa xeet bi lay jóge. Mën naa waat ni du ko mës a gëm. Xoolal sa rendi loo rendi sa loxo lay naaje. Soo nekkee di jant sa famille bul sàggan muy naaje. Ki ku ko waxoon ni li la fi jële sa xeet bi lay jóge. Mën naa waat ni du ko mës a gëm. Waaw àdduna yàggul looy def nanga ko xool. Ni ngay ñëwee noonu ngay demee. Fi kenn xamul li ngay fekki li ngay liggéey rek nga xam. Su ma xamoon su ma demee nii lay mujjee kon ma toog. Dem na dootul dellu si ndey ak baay ñépp ñu ngi jooy. Tis dikk na njaaxare gane rëccu daldi wees. Ku sañoon balaa ngay dem tàggoo bàyyi gannaaw. Mbokk yee xarit yi teew ci kër gi mu ne selaw. Fi mu nekk ñépp tiis fi mu ne ñépp jaaxle. Nit ku tey la woon nit ku baax dem na. Xoolal sa rendi loo rendi sa loxo lay naaje. Soo nekkee di jant sa famille bul sàggan muy naaje. Ki ku ko waxoon ni li la fi jële sa xeet bi lay jóge. Mën naa waat ni du ko mës a gëm. Xoolal sa rendi loo rendi sa loxo lay naaje. Soo nekkee di jant sa famille bul sàggan muy naaje. Ki ku ko waxoon ni li la fi jële sa xeet bi lay jóge. Mën naa waat ni du ko mës a gëm.